daa ma ne ko sëgg désolé quoi comme ça. waaw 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 ñu dem ah. mais yow xanaa kàlla pare na ba minuit jot Pierre mais nga dem sañu tëddi. ah Mbaye xam nga dina ko morom. du affaire moom. non du ma sa morom mooy kokkali rek. kon mais kooku li ma la dëgg kon yaa may kokkali mooy def sama prénat sa yoon. ah yéen xam ngeen ne monsieur le maire téye parrainage yi de. ah doo ko téye. fu mu nekk nii niratoo leen ay nit. fenn dugg mu dugg këj. Mbaye ba fu ma dugg mbooloo mi topp ma. ban mbooloo moo la topp. ah yow ba dee yow kese mbooloo mi mën nañ laa topp waaye nag waaye ñàkk jàmm xam nga ne boo ñëwee ñu dàqale te xam nga li ma lay wax. dama lay dàq. xamulaa ka ñaata yoon la la refusé. ah Mbaye loolu yëpp sa yoon nekk. waaw ba ngay diggante lu sa yoon nekk. waaw tey fii laa waroon a commencé nag demal nga noppaloo ko mbag te nga ñëw sama temps monsieur yàlla mi rek. sa yoon nekk. waaw demal. waaw doxal sa dox rek te ba di nga dee si àll bi rek.